La Clé du Monde numérique vous donne des formations formidables en Wolof pour augmenter vos connaissances. N'oubliez pas d'abonner les formations avec Bonjour tout le monde, asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun et aussi ñu ngi leen wax bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné bu fekkee ne aussi am na loo bëgg wax nga def ko si commentaire yi bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën mën a yokk doole pour bu leen aussi fàtte di partager vidéo yi pour seen yeneen am yoo xamante ni daan leen mën a dimbale et aussi ñu leen di fàttali aussi ne vidéo lii chaîne bi li ko tax a jóg du lenn lu dul jàppalante ku nekk li nga xam nga baax ko sa morom donc pour vidéo bi gën a bañ a gudd en fait dañuy yomale ko fii et ñu commencé les choses. Bonjour tout le monde, asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax si ànd ngeen ànd ak ñun di leen wax aussi bu fekkee ne abonné googu fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour yokk ñu doole. donc tey dañuy ñëw si loo xamante ne dañ si def vidéo bu yàgg sax tey te ñu ngi jégalu bu baax a baax am na ñuy laaj ay tuto si After Effects danañ si def ay vidéo incha allah te After Effects la ñu nekk nii tey mais tey dañuy indi ak Cyber plugin Cyber lañ leen indil tey nañu koy utiliser nañu koy installer ak nañu koy utiliser ak After Effects mu nekk benn affaire bu neex bu garaaw boo xamante ne ni ñu bëri dañ koy utiliser pour éclairer seen ay chaîne pour def ay animation ak ay affaires yu garaaw ay effets spéciaux donc pour ce faire pour vidéo bañ a gudd dañuy télécharger dañ leen woon ni ñuy télécharger Cyber bi ak nañu koy installer donc on peut commencer pour ce faire da ngay ñëw fii Google on tape on prend ça après nga ñëw fii nga daal di taper plugin Cyber After Effects boo cliquer après dana indil première bi vidéo copilot boobu noonu ngay lien boobu noonu ngay jël bul jël beneen lien boobu noonu mooy bi si kaw ñëw plugin bi après da nga gis ko moo nekk nii donc pour télécharger ko da ngay wàcc soo wàccee da nga gis fii nii télécharger pour Mac bu fekkee Mac bu nga yor da ngay jël bi ngay jël bu fekkee Windows nga yor da ngay jël bi ngay jël donc nga bës télécharger après dañ lay télécharger directement donc boo télécharger nga koy def ouvrir waaye après boo defee ouvrir nga def double clic waaye voulez-vous autoriser cette application à apporter des modifications à votre appareil quelque chose comme ça nga def oui après nga installé ko mais bañ naa def ko oui muy interrompre suñu vidéo bi ndaxte premièrement bi suñu vidéo bi ñëwul woon quoi son bi ñëwul woon wala dama ko reprendre donc après dinaa dagg leen ni ñuy defee diggante bi nii mais du am son en fait du am son mais kii lay indi ngeen xool instruction bi ak installation bi donc ñaar def no la ñu def ko nii donc pour ce faire léegi ñëw nañu After Effects léegi lu ñuy def mooy lan dañuy créer suñu chaîne nouvelle composition affaire yooyu noonu donc dañuy dindi lii lépp ñu commencé waa beneen projet bu bees donc dañuy ñëw fichier ñu def nouveau am na lu gën a gaaw nag mooy bi nga defee nouveau projet mais pour ngeen comprendre quoi ñuy doog a ñëw nouveau projet après ñu def bii ne pas enregistrer grave on va voir ba xam après ñu def nouvelle composition donc bu ñu defee nouvelle composition ba pare fii paramètres yi moom jëruma si ñëwaat ndax waxoon nañ ko si vidéo yi njëkk bu fekkee ne yaa ngi doog a ñëw si vidéo yi bul fàtte nga dem foofu noonu si vidéo yi njëkk yi da nga comprendre paramètres yi yëpp incha allah
bu fekkee ne aussi yàgg nga fi nga partagé ko ak sa ay amis yoo xamante ne nii amuñu occasion daje vidéo yi comme yow ni nga amee occasion de xam vidéo yi nii fu ñu nekk ok ndaxte ñi koy soxla dana bëri léegi ñu daal def ok ñu créer suñu nouvelle composition affaire yi noonu léegi créer nañ suñu benn composition donc lu ñuy defaat mooy lan dañuy defar suñu benn calque solide la ñuy créer benn solide donc pour ce faire da ngay ñëw fii nga def clic droit nga def nouveau après nga def solide donc créer nañ suñu benn calque solide paramètres yi bu la neexee longueur hauteur couleur bu la neexee nga def si couleur bu la neex mais mën nañ ko bàyyi couleur bi ni exemple ñu def ok créer nañ suñu benn nouvelle composition ba pare donc dañuy dem ñu xooli saay ba fu mu nekk ñu indi ko teg ko fii nii donc saay ba la ñuy wëri da ngay ñëw fii nii si effet et paramètres prédéfinis boo installé saay bu pare da nga ñëw mu nekk fii nii donc bu fekkee ñëw na nga di bind fii nii saay ba comme si effet et paramètres prédéfinis nga bind saay ba soo bindee saay ba da nga gis ko ni capilote saay ba nga daal di def cliquer nga daal di koy déposer si fii donc da nga gis ne saay ba moom moo nekk nii saay ba moom moo nekk nii donc ñu ñëw fii select boo ñëwee select fii da nga gis sa différentes formes yi fi nekk bii mooy par défaut bi arc réacteur xam nga am na yii yëpp am na si corps électrique yii yëpp am na aussi fire comme feu am na aussi ñu ñëw si dernier bi ñu xool la fa nekk comme dafa bëri ñu xool avant ak ñu xool yi si kaw ak yi si suuf yi si digg bi yëpp après ngeen def ay vérification ngeen xool yi si nekk yan ak yan waaye am na yii nii yëpp yu fi nekk waaye donc yëpp ay paramètres donc pour nga jox ko forme yii mën nga ko def comme ay éclairage si sa biir ay animation wala sa biir yi mu nekk comme genre muy éclairer sa environnement en fait mu nekk comme genre ay électrique yuy def xam ngeen rek yan mu gën a xam nga bëgg a wax mën nga aussi jël néon comme néon moom moo gën a nuru sax boobu noonu mooy néon bu ñëwee si indi yaakaar da nga fekk néon moo nekk ni comme genre bii nii vous voyez comme néon yi nii nga xamante ni da ngay def changer couleur yi mu nekk sa ay kii si biir donc ñu jël yeneen ñu ñëwaat fire ñu utiliser fire donc am nañ fii mën nañoo dem changer mën nañoo def fii paramètres yi fii pour yokk opacité bi yokk kii xam nga ni mu affaire yi noonu quoi mën nañoo def fii aussi yeneen paramètres yoo xamante ne nii pour mu gën a nuru mu gën a am jëmm fa mën nañu changer aussi couleur orange bi ñu def ko beneen couleur comme mën nga jël rouge comme mën nga jël beneen couleur waaye mën nga jël couleur bu la neex et aussi bëgg nañ ko appliquer si ay forme bu fekkee nga bëgg a appliquer si ay forme da ngay ñëw nga cliquer fii da ngay ñëw nga cliquer nga sélectionné bii bu fekkee sélectionné gul da nga ko sélectionné comme ni après nga di ñëw nga créer benn kii exemple ñu def benn étoile dafay nekk benn masque dafay nekk comme genre masque boo créer benn étoile nii vous voyez boo créer benn étoile nii dafay nekk da ngay utiliser comme masque parce que dañoo sélectionné woon ba nele après mën nañoo déplacer suñu étoile bi ñu xool vous voyez après déplacer nañ si étoile bi mais gis nga ne étoile bi appliqué woo si gis nga ne appliqué wul si étoile bi donc pour mu appliquer si étoile bi nu ñuy def dañuy ñëw fii si customise corps xaw ma nu ñu koy liiree da ngay ñëw noonu après boo ñëwee foofu noonu da ngay ñëw gis nga fii nii mu nekk saay bi da ngay changer ko bu fekkee ne texte la au lieu que mu nekk forme texte la da ngay ñëw fii texte laay bu fekkee ne dafa nekk forme da ngay ñëw laay masque bu fekkee dafa nekk masque en fait da ngay def laay masque bu fekkee daa def laay masque vous voyez dafay appliqué wu directement après fii mën nga am yeneen paramètres aussi di leen xool yi yëpp touché leen ko mënuñu touché yëpp ndax vidéo bi day gën a gudd donc dañuy jël benn ñu jël ko comme exemple bi yaa naa bi la non autant pour moi contrôle Z ñu jël bi très bien ñu jël bi ñu def ko comme genre animation donc nekk na 0 mën ko animer comme nii après mu ñëw fii nga di koy def ni nga di koy animer à 100% dafay nekk comme genre animation donc bu fekkee ne dañoo def ni dafay nekk comme genre animation vous voyez dafay nekk animation bu nekk bu topp suñu masque bi bu topp suñu bi étoile bi ñu lay wax aussi bu fekkee abonné ko bul fàtte abonné bul fàtte aussi di like vidéo bi moo nekk si 3e fois ñuy def vidéo yi nii
chaque jour bi nga defee après bu ñëwee def moo tax After Effects dafa compliqué quoi dafa lii dafa bëri lu muy jël dafa bëri ay affaire moom li muy yee nangu moom nangu ko quoi lu moo tax vidéo bi bu ma nekk troisième fois vidéo bu ñu defee vidéo pare soit son bi du ñëw soit ñu am beneen problème soit lii bi ma nekk troisième léegi dama obligé dagg ko su ma defee 3 vidéo ma dagg 3 yëpp aussi benn partie bu nekk benn partie en fait donc bu leen fàtte di like vidéo yi pour yokk ñu doole affaire yi noonu donc après mën nañoo créer yeneen forme comme exemple boo ñëwee tey ellipse nga jël benn ellipse nii nga di koy tracé benn ellipse dafay nekkaat dafay defaat même kii bi day appliqué waat si ellipse bi ma tracé beneen forme aussi la même chose lay def boo ñëwee tracé benn polygone dafay nekkaat la même chose si polygone vous voyez dafay nekkaat la même chose si polygone donc mën nañoo changer aussi ba léegi boo defee lii pare tamit mën nga changer si paramètres yi nii mooy yii yëpp mën nga ko changer vous voyez mën nga changer paramètres yi yëpp ñu xool yi nga xam ne nii xool guñu ko woon donc mën nga changer paramètres yi yëpp mais du tee même kii lay nekkaat même effet lay nekk donc lii lañ leen indiloon tey bu yeneen vidéo yi dañ leen woon nu ñu koy defee ak logo ndax gis nga des fois nga gis logo yoo xam ne nii comme genre yi lay def danañ ko def nu ñu koy appliquer si logo après la prochaine fois dinañ ko def nu ñu koy appliquer si texte la prochaine fois aussi dañ leen woon nu ñu koy appliquer si bu fekkee da nga am benn photo boobu nga def ay effets spéciaux affaire yooyu noonu nu ñu koy appliquer ba mu mel ne ay comme nu ñu def si film yi waaw ay pouvoir ay da ngeen def ay pouvoir ay lu leen neex waaw ay oto yu tàkk lu leen neex ngeen def ko si dégg ngeen donc dañ leen indil yeneen vidéo incha allah si yeneen vidéo yu bees donc bu leen fàtte aussi di laal yi yëpp quoi laal leen yi yëpp ngeen xool bu si nekk lu mu siy def bu nekk lu muy jariñ xam nga mënuñoo touché yëpp en fait dafa bëri te bokkul ak yeneen logiciel yi bu fekkoon ne yeneen logiciel yi la soo touché yi après yéen da ngeen appliqué en même temps ak man du ngeen ko lii du ngeen am problème boobu quoi comme boo defar affiche wala yooyu noonu du am problème ndax da ngeen appliqué ak man du sax temps bi dem du ngeen ko yëg mais bii bu fekkee ne affaire yi daa bëri rek dugg yeeg génn yi daa bëri rek da ngeen fàtte li ngeen njëkkoon a jàpp donc dañuy yam fii nii pour le moment ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen di leen wax aussi yàlla defal leen feetu màggalu jàmm ñuy màggali ñi nga xamante ni màggali wuñ ñu màggali cenkeen ñi nga xamante ne nii duñu dem duñu ñeneen ñi si des ñu ngi leen di ñaanal yàlla sàmm leen incha allah di leen wax aussi fekkee abonné nga bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi merci ba beneen yoon incha allah